أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي قسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Auditeur rajo Siggil Jigéen 106.5 te kaddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Boubacar Cissé noo ngi feeñal mbégte di sant borom bi tabaaraka wa taala mi ñu dooleel kàttanal ñu may ñu wér ba ñu mën a dellusiwaat ci seen émission nay leer bi àddu ngeen di dégg ci waxukaay bi seen xarit Cheikh Rama Mbaye la ci xarit la gi Alioune Diouf. ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaaraka wa taala nuyu leen ni jullit di nuyoo morom ja ñu ngi xamle ne suñuy gantey moo di suñu baay Ibrahima Diagne professeur Ibrahima Diagne ak directeur u école 1 di Ndiaga Diouf. léegi li sabab ñu nekk suñuy gantey buñ leen bàyyee ñu nuyoo ba noppi daan ci xuus wax leen li sabab seen teewaay fii tey baay Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Imaam Ibrahima Mbaye ñi ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa rajo Siggil Jigéen di nuyu suma rak ñim si Ndiaga Diouf mi ñëw teewal fi école Xombol di nuyu communauté Xombol bi ak ñi ko wër lépp ci ñi ñuy déglu. di man nag doomi Xombol laa fi la juddoo fi la yaroo jànge fi yàlla def tey jii fi ma nekk jamono yi maa ngi jàngale ci lu jëm ci wàllu médecine particulièrement pédiatrie maanaam feebaru xale yi lu jëm ci wér-gu-yaramu xale yi fële ci université Gaston Berger bi nekk Ndar ginnaaw boo xam ne nii nekkoon naa lu mat ñaar fukki at ci domaine boobu ci université Dakar waaye loolu taxaw ma fee taxaw toog tey jii li ma fi andi tey dama fi représenté benn association boo xam ne nii élèves yi nga xam ne ci atum 1966-67 ci octobre 66-67 ñoo la seen waajur yi andi woon ci école 1 nga xam ne temps yooyu école régionale de Xombol la tudd ñu fas leen a dugal pour ñu jàng école donc ñu dem ba nga xam ni jëmi jamono ba daanaka ñëpp dem nañu retraite ñu ëpp am ñi am juróom benn fukki at ak ñenn lu ko topp ñu toog bëgg a gisantewaat bëgg xam bu nemmeeku ku nekk fu mu nekkoon ñu nemmeekoon ci suñu biir ba far daldi ni kat léegi comme ñun ci école bi lañ sosoo woon ba maanaam fa lañ doon jànge nekk ay tuut tànk nañu créé benn association boo xam ni dañ koy tuddee association de la promotion 1966-67 de l'école de Xombol ñu tuddee ko APEC 66-67 moo am nag ay activités yoo xam ne ñu ngi koy def depuis bi ñu ko sosee ba léegi xam naa ni dellusiwaat ci historique bi léegi ci biir activités yi nag bokkoon ci di liggéey ci waa école pour jàppale direction bi ci nu ñuy mën a defaraate archives yi ci école boobu loolu nag ñuy war a waxtaane loolu tey jii ndax ginnaaw suba la ñuy réceptionné liggéey boobu moo ñuy waa association bi yebal ma pour ma toogal leen fii waxtaan ci lu mel noonu jërëjëf. jërëjëf Baye Ibrahima professeur Ibrahima sëñ Ndiaga ñu ngi lay nuyu yow itam di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah. ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sëñ Ibrahima maa ngi lay nuyu yow mi am. mbégte dalal ñu tey ci studio Boubacar Cissé fii ci rajo Siggil Jigéen di nuyu sunu mag sunu professeur sunu collaborateur le professeur Ibrahima Diagne mi nga xam ne nii moo fi teewal waa APEC man nag dama fi teewal Cheikh Tidiane Sow mi nga xam ne nii ba léegi moo nekk directeur école 1 mais sunu borom def na ni nit ko waxee fan yee poste bi man maa ko gagné te ñu ngi xaar l'ordre de service du ministre de l'éducation nationale pour que ma devenir officiellement le directeur de l'école 1
moom nag dafa am benn réunion dans le cadre de la préparation de la réception des yi nga xam ni moom la fa waa APEC def moo tax amul jotu mën a ngarale mu ne mën naa ko teewal sori woon naa trop fa ma nekkoon mais j'étais obligé ma ñëw pour teewal ko jërëjëf mbokk yi ànd ak noonu ci 106.5 te kaddu gi bàyyi ko ci meeru bu njëkk bi ginnaaw bi ñu digloo suñu gan yi seen nuyoo bu sell bi ñu nuyoo dañuy soobu rek ci waxtaan bi xam naa Baye Ibrahima jot nga ñu wax tuuti APEC fi nga xamante ni moom moo fexe mooy sabab bi leen dajale ba ngeen taxawal kuréel gi mais bëgg nañu xam jubluwaay yi ak boobaak léegi lan ngeen fi def loo xam ne askan bi mën na cee teg bët muy loo xam ne luy njariñu ñëpp lay doon bi ngeen door rek léegi. waaw jërëjëf Imam Ibrahima comme ni ma ko waxee woon rek c'est-à-dire que dafa am ci suñu ñooñu ma bokkaloon duggandoo école ci at moomu ñenn ci ñoo xam ni yàlla daf leen may xalaat boobu lu fekk la ñëpp bëggoon ñu daal di koy xalaat daal di koy jëmmal muy en particulier suñu président Gora Diop ca bi ñu toll ci 2021 ci weeru février ci jamono yi la ñuy jokkoo ak ñëpp ñi nga xam ne am na seen numéro ñenn ñi mu lijjantikoo ñi nekk bitim réew ñi nekk fii ba ñu fexe ba am nombre boo xam ni daal yaakaar naa ni mën nañoo booloo ñu daal di créer benn groupe WhatsApp foofu la ñu tàmbalee. groupe boobu sax ba ñu koy créer ñu ngi ko sas ci le 12 février 2021. fekk daanaka ñuy nekk ci biir mbas meeg yu mel noonu. léegi bi ñu defee groupe bi ba noppi nga xam ne ñu daal di waxtaan xalaat ñu ni daal nemmente ko bi moom lu neex la waaye lan lañ mën a def lu mën a jëriñ askanu Xombol ñu daal ni dañuy bëgg a créer benn association boo xam ne nii mooy sànq ni ma la wax noonu la tudd promotion 66 67 des élèves de la promotion 66 67 de l'école de Xombol léegi bi ñu ko defee ñu daal def assemblée générale boo xam ni bañ koy def ci le 24 septembre 2021 lañ ko def exactement ñu def assemblée générale bi daal di ni dañu créer association boo xam ni nii moom jubluwaayam bu weesoo retrouver membres yi ñi ñu bokkaloon saafonteeg ñoom ne mente ko ak ñoom dañuy def association boo xam ne nii jubluwaayam maanaam mën nañ ko tënk ci nii dañuy liggéey ci lépp loo xam ni dafay gën a ñoŋal développement maanaam suqali lu jëm ci lu nekk Xombol ak li ko wër ndax ci élèves yi daf ci bari ñoo xam ne nii dëkkuñu Xombol ñii nga dëkk Ndengleer ñii nga dëkk Toubatoul ñii nga dëkk feneen ak feneen donc yemuñu rek ci biir Xombol loolu ñu bi ñu ko defee ñu daal di def lu mat fukki point ak ñett yoo xam ne nii ay objectifs spécifiques la maanaam daal ay jubluwaay yu gën a précis ci loo xam ne mi ngi jublu ci loolu muy développement wu Xombol ak li ko wër ñu daal def ñu loolu nag pour ñu mën koo jëmmal di ko mën di ci mën a liggéey il fallait ñu am ay këyit yoo xam ne ni mooy tax ñu reconnaître association yi nga xam ne fu ñu jublu rek ñu mën leen wax ni association ne du ci ay wax rek am na këyit ñu daal dem defa suñu dossier déposé ko ci fa ñu war a jaar ba ñu jox ñu récépissé le 30 mars 2022 2022 lañ ko am léegi nag bi ñu defee loolu ñu def ci suñu ñu def yeneen assemblée générale yoo xam ne dañ ciy seet lan la ñuy def programme ci ba ñu jëkkee def assemblée générale tenir ko fii ci Xombol benn ci programme yi ñu fi maanaam bari woon nañu ay xalaat yu fa juddoo waaye benn bi nga xam ne dañ ni comme mënuñoo defandoo lépp benn bi nga xam ne daal moom moo ñu ci gënoon a soxal ci saa si mooy ñu fexe ba dem saytu wér-gu-yaramu élève école 1 yooyu ñu fexe ba élèves yëpp ñu seet leen bu ko defee xale yi ñi ci am ñi ci wér ñu xam ni amuñu problème ñi nga xam ne am nañ wér-gu-yaram ñaak ay maanaam lu ay gàllankoor seen wér-gu-yaram te ñu mën koo faj ci saasi ñu andi ay garab yoo xam ne dañ ko mën a faj ñi nga xam ne dafa laaj suivi médical maanaam ñuy dem ci yeneen jéego pour yóbbu leen ci ay spécialistes wala yooyu ñu mën leen a topp ba ñu so faj leen loolu mooy action bi ñu njëkk a def te action bi ñu koy def ñu ngi ko def le 26 27 ak 28 mai 2021 keroog nag ba ñuy ko defee ba mu jeex
xam naa ne bu soxlaa dañu dellusiwaat ci lan lañ fa jëlee waaye bi ñu ko action boobu daal lañ jëkk a def. mu nekkoon bis booba li nekkoon ci ay liñ bi nekkoon ci école bi ci jamono yooyu. tolloon nañ ci lu mat juróom-ñeenti téeméeri élèves. ak seeni maître ak ñi cay liggéey ci école ba. ñu seet bañ ñëwee nag ñëpp ñëwuñu waaye ña fa jot a ñëw. daanaka mat na juróom-ñaar téeméer. ñu seet leen seet encadreur yi seet ñëpp comme noonu ma wax rek lu ci nekk ñu def ci la ci war. ba seppi ci lu tollook juróom-ñaar fukki élèves yoo xam ni laajoon na bu ñu weesoo bis bi ñuy ñenn ñu yóbbu leen ci dentiste ba ñenn ñu yóbbu leen ci ophtalmologie et cetera et cetera. ñenn ñu yóbbu leen neurologie ndax dañoo amoon ay feebar yoo xam ni dafa laaj ñu continuer di ko saytu. ci biir juróom-ñaar fukki yooyu mu am ci juróom-ñaar yoo xam ni ñoom seen feebar xaw naa jéggi dayoo. te mën naa yàq seen jàng. ñenn ñi dañuy def ay crise ñenn ñi dañuy am feebar bi ñuy wax drépanocytose. ñenn ñi am ay bët yoo xam ne nii bu ñu ko toppatuwul mu gaaw boo deful ndànk mu yàqu seen jàng yem fa. et cetera ñooñu nag ñu continuer di leen toppatoo di leen seet la mu laaj ñu leen di jox paas jox ko seen i parents yi di ñu yóbbu. bu ñu demee foofu bilan yi leen bindal ñu def ko consultation ñu fay ko ak yooyu di ko topp daal. ba ku ci nekk daal ñu féete la ci yoon woo xam ne nii yaa ngi nekk ci yoonu faju ba am na sax kenn koo xam ne nii moom yëfam moo gënoon a jéggi dayoo ndax daanaka tolloon na ci jamono boo xam ni bu fekkee ne defuñu woon dara mën naa am bala moo def ñaari at ñetti at dina dem ba xale bi daal di nekk silmaxa ndax bët yi dafa naa du yàqu fekk ñu fekk parents yi nekk parents yu néew doole te ña ngay góor def lu ñu man waaye amuñu ci pexe ñu fexe nag ba seet ci service bi nga xam ni fii ci Sénégal moo gën a xarañ ci wàllu faj bët ñuy fexe ba mu dem fa. ñu jël en charge déplacement yeeg bilan yeeg yëpp ba ñooñu seet ko ni ñu lii de mënuñu koo faje Sénégal. ndax li ñu koy war a faje amagu fi. ñun leen fan lañ koy faje ñu ne mën nañoo dem Europe waaye mën nañoo dem fii ci Afrique tam Maroc wala Tunisie. waaye ñu digal ñu benn béréb ci Tunisie. boo xam ni bu ñu fa demee dinañ ko mën a faj bu mucc ayib. ñu yónnee foofu kayit yi laaj leen ñu defal ñu devis boo xam ni dañ ni bët bu ci nekk parce que ñaari bët yëpp moo yàqu. mu ni bët bu nekk daanaka buñ ci koy bëggee faj dinañu buñ dikkal diggante billet d'avion yi ak conditions yi fay nekkee ak faj beeg lépp buñ ko boolee ak bilan yi. buñ ko xaymaa dina war a mettre 4 millions ci bët bu nekk waaye buñ fajee benn bi dañuy toog lu mat juróom-ñeenti weer ñu fajaat beneen bi. ñun nag loolu amuñu xaalis waaye ñu ni ragaluñu ko. nañu fexe ba ànd ak parents yi ñoom ñuy góorgóorlu seen wet. ñun ci association ñuy góorgóorlu suñu wet di jël ci suñuy yëfi bopp loo xam ni membres yi ñoo koy cotiser. leneen aussi fu ñu mën a dem ba bind fa taxaw fa plaider fa bañ mën ñi cee jàppale ñu jàppale ko ba entre autres mu am sax ñuy jàppale ñu xam ne dama ciy profiter wax ko. muy maire Xombol bi jàppale nañ ci bu baax a baax parce que bu ñu ko doon xayma lu mat ñeenti xaaj benn xaaj moom moo ko def. d'accord waaw ñu fexe nag ba yóbbu xale boobu ba mu dem ci ba nga xam ne dem na lañ ciy jublu woon am nañ ko ci résultat bi am nañ yaakaar ne lañ ci bëggoon daal pour l'instant am nañ ko ndax xale yi ñibbisi na bërki dem. te parents yi yëpp ak ñun ñi ko dem seet gis nañ ni daal lañ ci bëggoon am nañ ko ñuy ñaan yàlla mu gën a wér. te ñu mën a am moyen jëblu ci beneen bi. léegi nag loolu mooy benn ci action yi beneen bi bis ba ñuy def cérémonie de clôture ba. ca ba ñuy def journée médicale yooyu ñu fekk ñun dañoo wër école bi xool ak discuter ak directeur ba monsieur Sow. ci yan problème yoo fa nekk yenn yi ñu ñoo constaté suñu bopp ndax dañu gisoon ci feebaru xale yi yenn loo xam ne nii. par exemple toilettes yi na mu mel lu ci am moo ci lu koy andi ci la bokk. mel na mag ay saan yi am ak yenn feebaru biir yu daw yeeg biir yu metti yeeg yu mel noonu. ñu ni daal toilette il faut ñu taxaw ci. maire Xombol ca bis ba mu ni itam jël na engagement toilette dina ko defar. te ginnaaw bi itam defar na ko daanaka sotti na. xam naa bu école du ñàkk toilette dina normal. ci bis ba itam directeur waxoon ni moom bu sañoon ñu jàppale ko ci lu jëm ci defaraat archive école Xombol bi ndax école bi. bañ ko sasoo ak léegi ci 1915 la woon. donc ëpp na téeméeri at. ñoom naan la njaay ak ñëpp fa lañ ak ñeneen fi lañ jaaree. ak loolu daal maanaam kayit yi nga xam ne ku bëggoon a def recherche ci école ba doo xam foo koy jaar. war nañoo fexe ba kayit yi ñu ñoŋal ko donc loolu mooy archive.
fekk suñu mbokk moo xam ne nii Xombol dëkk te ànd ak générosité bu rëy muy suñu rakk professeur Mor Ndaw nga xam ni moom mooy jiite département histoire ci université Cheikh Anta Diop ci faculté des lettres et sciences humaines di liggéey ak école des bibliothécaires et archivistes muy koo xam ne nii vraiment ku ñu ràññee la ku ci sérieux ak xarañam Afrique yëpp mu daal di fekk bon bis boobu mu daal di comme loolu wax nañ ko moom dina ci taxaw tànkam ànd ci ak ñun pour wutal ñu solution. ñu ànd ci ak moom nag ba mu wutal ñu benn étudiant boo xam ne nii étudiant dafa tolloon di jeexal jàngam ci wàllu licence. ci archive Joseph Faye la tudd maa ngi koy nuyu. bu fekkee mi ñuy déglu. ma nga ci sama kër. donc mu daal di koy yebal mu ñëw fii def fi stage am bi nga xam ne ci cadre jàngam la nekk. mu defee ko stage bi fii. ci archives yooyu pour defaraat ko. dem na sax ba ñaari weeru stage am jeexee te liggéey ba matul. moom liggéentiwaat na professeur Mor Ndaw pour fexe ba ñu yokkalaat ko weer woo xam ni ñoom ñoo ko jox bourse pour mën a toogaat weer pour mottali liggéey bi. te la ñuy maanaam classeurs yi ñu doon def pour def document yooyu yëpp Mor Ndaw moo ci taxaw. kon boog moom itam dañuy profiter ci circonstances yi. pour gërëm ko bu baax a baax ndax ñun dañoo mbébét directeur wax ñu lu mu soxla ñun ñu accompagner ko ci moom waaye la ci ëpp solo ci fexe ba loolu mën a nekk. daanaka ci mën nañu wax ne ci moom la jaar ndax moo ñuy jox étudiant. ba pare boole ñoo ko koy encadré ko xam université Thiès lay jógee chaque 15 jours mu ñëw fekk seet ko li muy liggéey ndax aw na yoon wala awul yoon. jubbanti ko kooku itam professeur John moom itam ñu koy ziar. donc loolu mooy action bi ba loolu moo sabab nag bi ñu demee ba liggéey bi mat. te étudiant bi war a delluwaat ci ay yiteem. ki ko doon encadré wa am yeneen yu muy dox. ñu jàpp ni bisu altine bi dañu war a tase pour ñu jébbale liggéey bi officiellement waa école bi ak communauté bi maanaam maire yi beeg ñëpp daal ñu xam ni liggéey boobu mat na loolu moom mooy action yi ñu defagul am na yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam incha allah xam naa ne dañ ci jublu. alhamdulilah jërëjëf professeur ñu ngi lay sant bu baax a baax ci li nga xam ne indi nga ko leeralaat kuréel googu fi ngeen jaarale ba taxawal ko seen assemblée générale ak li ngeen xam ne moom ngeen njëkk a def lépp te muy njariñ loo xam ne njariñu askan bi la di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu gën leen a dooleel gën leen a kàttanal mais njaga dafa mel ni kuréel gu mel nii c'est la première fois nga koy nga gis ko de wala. waaw kuréel gu mel nii. bu nga ko doon lim ci dëkk bi du bari. wala boog taxawaay bi mu taxaw en si peu de temps. moom amul. d'accord. parce que ñoom dañoo jug au moment opportun. jug au moment opportun mooy jug fan war na jóge ñoom xam naa ne sax bëggoon nañ koo def lu weesu. 2021. mais coordination beeg dajale membres yi. moo xaw a jël temps. mais seen taxawaay. buñ ko taxawuloon ci moment yii. xale boobu loolu muy ñàkk noonu. dina doy waar trop. dëgg la. waaw te xam nga association yi bëri nañu. mais souvent dañuy dem ba ci biir ñu manqué de ñu li leen taxaw a jug des fois dañ koy xaw a bàyyi. mais waa APEC. ñi ma leen gisee ak nii ñu commencé. man de demaguma école 1 de mais am naa mbégte pour liggéey ak ñoom. parce que école 1. du école bu ndaw. déedéet. waaw bu ma leen koy wax dans le département de Thiès. moom école 2 bu Pout. ñooy école yi gën a rëy. ci département Thiès. gën a rëy. ci région de Thiès. parce que 15 classes. école yi ko am ci Sénégal bëriwul. parce que école 12 classes la yem élémentaire. mais ñoom dem nañ ba 15 classes te 15 classes yi ça date depuis Ousmane Mbaye. donc école la boo xam ne nii également. tubaab bi moo ko sancoon. boobu Sénégal xaajul bay am indépendance. en 1915. donc 1915 ba léegi. école bi du mën a doxul de. mais waroon naa gën a taaru waroon naa gën a am ay jumtukaay. voilà te xam naa ne waa APEC nii mu ñu leen gisee. incha allahu rabbi lépp lu ci seen taxawaay dinañ ko def. mais dañ ne la santé avant tout. parce que nit ki pour mu jàngale. élève bi pour mu jàng.
il faut mu am wérgu yaram wérgu yaram boo xam ne nii dina ko permettre du rater ay couram du tarder ay couram pour que vraiment enseignement mën a jëm ca kanam parce que loolu moo tax ñoom ñu indi leen ci école bi noonu ñu ko defee nag ñu koy rafetlu trop ñu koy rafetlu ci turu Cheikh Tidiane Sow mi nga xam ne mooy directeur école bi ak tous ces adjoints pédagogiques mooy enseignants yi nekk ci école bi voilà parents d'élèves yi waroon nañu fee teew mais dafa war a dem benn sarax moom moo tax ñëwul bu émission bi teeloon sax dina mën a ñëw def fi au moins 1 heure de temps mais bu ko commencé woon du ko àggale ma ne ko demal dinaa wax ci seen tur donc comité de gestion école bi nga xam ne nii moom la gendarme Pape Diallo jiite moom itam yaramam neexul Cheikh Tidiane Sow ak toute la communauté yëkkati nañu ay ngërëm di ko jébbal le professeur Ibrahima Diagne mu jox ko waa APEC yëpp parce que ñoom ba nu ñëwee ci école bi ba léegi lu rafet lu baax ak lu jëmale école bi kanam rek lañ koy jox moom lañ koy wax donc ci kaw loolu vraiment mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm man nag dara umpuma ci moo tax ma xaw ko mën a représenter parce que journée de consultation yi fa la ma fekk cérémonie cérémonie ba également fa la ma fekk waaw ak yeneen réunion yoo xam ni ay partenaires dañ fee ñëwoon tamit Cheikh Tidiane daf may woo ma teewee booba sax xalaatuñu woon ne man dinaa nekk directeur école na waaw mais bu yàlla defee suñu loxo jot ci école bi on va continuer le partenariat waaw ñoom ñeen ko bëggee man noonu laa leen koy defale comme ça ñoom li nu mébét jëmale ko ci école bi incha allahu rabbi man dinaa leen ko defal te bu may ñëw également dinaa leen indil ay proposition waaw mu leen proposé ñu toog waxtaan di seet dinañ indi dinañ am loo xam ne ni moom la école bi soxla te moom moo koy jëmale ci kanam voilà waaw jërëjëf xam naa lii ab laaj la rek ndax ñoom itam gis nañ ne wax dëgg yàlla école bi ñi xamuloon xam nañu léegi cosaan li xam nañ ne école bu yàgg la jiitu na ñu ci colon yi laata ñuy am indépendance ñu bëri jàng nañ ko ci ay kilifa mais ñoom bi yàlla ñëwee dimbali leen def ci seen xol seen première jéego ñu ne dañ koy jëme ci seet xale yi te muy xam-xam boo tam ginnaaw alxuraan moom xam-xam yi ëpp solo moom ci la bokk muy lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ñu dem ba gis ne wax dëgg yàlla am na ci lu bëri loo xam ne dal na ci kaw xale yi xaj na ñàkk set geeg yu mel noonu ak ay toilettes mais njuumte boobu ak xombol ni mu toll ba jamono boobu ñuy door a xam ne wax dëgg yàlla école 1 te mu am ay communauté ay kuréelu parents d'élèves ak tout ça ñu dem ba am ci jafe-jafe yooyu ba jamono boobu la ñuy door a découvrir loolu est-ce que loolu nan nga ko mën a jàngateel nan nga ciy mën a waaw ça sax école yi c'est un service public ni hôpital nekk service public ni mairie nekk service public mais sunu borom dafa dogal école yi à part la cotisation des parents d'élèves école yi amuñu leneen loo xam ne nii moom lañ mën a lijjantee école bi man fi ma nekk nii di école 2 man chaque mardi ak chaque alxames man maay taxaw woo samay élèves ñu baleel ma toilette yi raxasal ma ba mu set te man maa ngi 495 élèves presque 500 yu manqué tuuti école 2 boobu école 1 bi nga xam ni ëpp na 800 élèves lijjanti ko du yomb parce que élève bu nekk bu jaaree ci toilette yi dans la journée bu amul toppatoo day doy waar d'accord te xam nga loolu bu ko élève doon defar sax souvent dañuy séexlante ñoom te bu ma leen waxee ne leen lii yéen a ko fi def bu ngeen commencé woon ca commencement ba maanaam boo ñëwee fekk mu set bala ngaa génn mu set kon koy ñëwaat du taqal
wala bu taqalee loo ko gis wala boo duggee ci toilette def dara keneen ki topp ci yow warul xam yow loo fa def toujours man loolu laa leen di wax donc loolu dama leen di inciter pour que ku dugg ci toilette yi bu doon ndox sax nga sotti ko ci bu doon ndox sax nga sotti ko ci boo amul eau de javel wala nga am grésil wala nga am leneen nga sotti ko ci donc ñi nga koy lijjantee mooy man ñi ma koy lijjantee sama école mooy mardi ak jeudi ma fexe cee taxaw bu ma fa nekkul na kenn du ko defar parce que école yi aussi amuñu ay femmes de ménage amuñu ay balayeuses mais kon ko association parents d'élèves bi njëriñ bi lan la non association parents d'élèves bi aussi dina lijjanti école bi mais toilette yi bokku ci bu yàqu woon par exemple bu yàqu woon voilà bu robinet bi par exemple demoon ba foiré wala par exemple mu bouché boobaa dinañ intervenir d'accord mais ay activités yi nga xam ne nii journalière la di setal toilette yi souvent directeur bi wala boog benn maître bu am taxawaay ci école bi moom moo koy def mais loolu aussi suñu problème la d'accord suñu problème la parce que une administration aussi dafa war a am ñu koy toppatoo maître yi dañoo jàpp ne ñoom enseignant moo leen fa indi élèves yi dañoo jàpp ne ñoom jàng moo leen fa indi mais war na am ñeneen ñoo xam ni également ñoom ñooy toppatoo cours bi ñooy toppatoo toxalit yi parce que service yëpp loolu moo fa am pourquoi pas dans les écoles yi nga xam ni ay doomi jàmbur yu ñu jox la pour que vraiment ñu mën a matal loolu moom mat sëkk mais buñ ko même gardien bi nga xam ne ñun ñoo ko jël en charge à raison de 25000 buñ ko fayee ba école tëj mois de juillet août des fois duñu am luñ ko fayee dañuy bàyyi ba mois d'octobre cotisation yi ñëwaat ñu defal ko ñu fayal ko juillet août te buñ ko fayee ba pare ñun du dese 200000 dama lay jox le cas de l'école 1 l'école 2 man bu ma amee 500 élèves ku nekk joxe 1500 te 500 élèves yi sax ku nekk ñëpp duñ joxe 200 300 élèves ñooy joxe ku nekk 1500 bu fekkee ku nekk daa joxe 1500 muy 450000 gardien yi maa ngi koy fay 25000 par mois donc 12 mois yi di 300000 nga génne ko ci 450000 du cay des 150000 donc 150000 yooyu ngay jënde ay balai eau de javel madar ak benn soxla bu ndaw boo xam ne ni école bi am na ko donc loolu la d'accord jërëjëf directeur ñu ngi feeñalaan mbégte bu baax ci kuréelu APEC ndax yaa ngi wax ne jafe na am kuréel gu mel ni moom ndax kuréel yi ci bëri bu ñu demee ba ci kanam rek dañuy bàyyeeku loolu ñu remarqué xombul la donc ñu ngi leen di ñaanul ñoom wax dëgg yàlla lancé bi ñu jógee yàlla doole leen kàttan na leen ban sax ci xañ na professeur xañ na fàtte sax mais ci jamono jooju ñu jógee école 1 tam seen liggéey àggale nañ ko ci daara yi ndax man nii sama daara ñoom taxaw nañ ci ba ak moom nii ak ndimbalam ak benn kuréel bu nekk fii ñëw ko yendoog man seetal ma xale yi xarafal xale yi ba macha allah fi mu ne ñu ngi koy xaaraat di ko ñaanaat di ñaanaat loolu amaat ndax itam loolu ñu defaloon bi mu jeexital bi moom gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax ba ci moustiquaires yi sax ba ci moustiquaires yi rek nga xam ne indil nañ ñu ko dongo yi doon ca fanaan rek loolu am ñu këpp même benn dongo bi nga xam ne dama ko joxoon sax moustiquaire bi ñu ko bi mu ñëwee hôpital barki dem bu ñu hospitalisé ko ñu koy laaj ndax amoon nga moustiquaire mu ne waa amoon naa moustiquaire waaye dama kaa mujj jox sama maam ta yooyu yëpp aussi yu sew la yoo xam ne mën nañ cee bàyyi xel ci jàppale goo xam ne ñoom ñu ngi koy jàppale daara yi yemuñu ci daara yi école 1 rek mais ñëw nañ ba ci daara yi alxuraan yi yal na yàlla dooleel leen kàttanal leen Baye Ibrahima ñu ngi dellu siwaat ci yow xam naa comme archive yi pare na dafa mel ni damaa dégg ci sa biir waxtaan nga ne lu mel ni suba ci altine ji da ngeen a war a ñëw mais pour jébbale liggéey bu rëy boobu ngeen xam ne moom ngeen doon liggéey te àndoon ci ak Mor Ndaw te muy doomu Xombol aussi dégg nga sedde bi nga xam ne moom la ko góor gi sedde lan ngay xaar ci école bi ak parents d'élèves yi suba ci altine bi
waaw maam ba ma ko mayee juste dama amul rek loo bëggoon a complété ci li ma doon wax sànq. ndax li directeur wax sax moo tax sama xel dellusiwaat ci. ndax ñun xaj na ak li nga xam ni moom lañ jëkk a sos ci activité muy visite médicale boobu ñu defoon ci école ba ci mois de mai 2022. moo jur lii yëpp maanaam liggéey moom boo xasee ubbi bunt. la ngay fekk ci biir yàlla rek ko xam. da nga fekk yeneen yëf yoo xam ne nii lii moo koy feeñal. donc comme ni ñu wax wàllu toilette yi ak archives yi yëpp foofu la feeñee ak leneen te aussi bu leneen li muy andi mooy. bu ñu gisee ni am ngeen ci farlu ñeneen ñu leen seen ngeen cay liggéey dañuy sawar a ñëw ànd ci ak yéen. loolu moo tax kii waa municipalité bi maa ngi doon war a citer ancien maire Lamine Gueye. keroog ba mu ñëwee fekke ko. ci bis ba jël na décision ni ñu xale yi ngeen xam ni dañoo war a dem ay consultation ay Dakar yu mel nii ñëpp. jël naa lu toll ni ci 500 000 francs jegale leen ko pour ngeen leen di gunge pour ñuy dem defi loolu. d'accord donc kooku dafa gis ni li ñu def am na njëriñ. moom itam fekk lu yi am na yéene yu mel noonu mu daal ko cee def. kon kooku itam war nañ ko sant. maire bi wax naa ko donc moom le maire actuel. Maguette booy def na donc toilette yi engagé na ko gis nga bi ñu ñëwee ba toll ci cas bu nga xam ne moo andi woon jafe-jafe mooy suñu cas bu gën a difficile. ndax la mu laaj dafa bari. gis nga lam ci taxawee itam ak te keroog sax def na tàmbali ñu fi def reboisement ci biir école ba. donc loolu yëpp initiative bu maire bi la. donc moom li mu wax nii te bu ma bañ a fàtte itam le médecin chef du district. Sitor Ndour. ndax ñun bu naam waa APEC ñoom ñoo jël en charge pédiatre yi ñu mobilisé wu ñu toll ci fukk ak ñaar. ñu ñëw jàppale ñu ci ñoom ñoo leen di en charge seen déplacement ak seen toog fii ak seen lépp. waaye Sitor Ndour moom bu def ñu ci taxawal boole ñëw équipe district bi ñu jàppale ñu ci liggéey ba lépp mën a sotti. institut pédiatrie social bu Xombol tam taxaw ci maanaam daal dañoo dem mobiliser. partenariat yi nga xam ni ñëpp ku ci nekk boo ci dugalee sa loxo mën a baax. ñooñu ñëpp itam wóoluñu. tax ñu taxawaay ba ñu doon yaakaar ci ñoom. donc jeexital bi mooy ñooñu ñëpp ñu daal di gis ni ñii kat ku ànd ak ñoom di nga mën a réaliser dara loolu moo andi tey ñuy wax ba agsi ci archives yi. te weesu na sax archives yi ndax suñu rakk jooju vraiment macha allah te nañ ñi ngi koy ñaanal yàlla defal ko wér ak fan bu gudd muy professeur Mor Ndaw dem na ba weesu sax loolu gis na sax dem na ba France muy nekk ci liggéey boo xam ni ci cadre ay. relation internationale yu mu am di ko di ay réseau yu mu nekk. mu dem gis ay partenaires yu nekk en Europe. xalaatam yépp dem ci Xombol. mu ne ñu man de gis naa fi ay partenaires yu nekk en Europe ma bëggoon leen andi Sénégal wax ma andi Sénégal rek de mais ma jubal leen Xombol ba école 1. ñooñu ñëw na fii ba école 1 pour xool ndax nan lañ nuwee partenaires yi xam nga loolu yëpp. ci jeexitalu liggéey bañ fa tàmbali woon la. d'accord donc yëf yi daal dina law. donc li ñu bëgg man lu may xaar ci direction bi. moo di comme ni ko directeur waxee sànq xam nga école. service public et service public la. man mii mas naa nekk fii ci Xombol diir bu gàtt médecin chef de district xam nañ ne wàllu wér-gu-yaram par exemple. élèves yi ci communauté bi lañ bokk médecin chef de district bi ci ñu war a saytu la waaye amul moyen wu. topp élèves yi école yépp mu leen di wër di leen di kii amul ressources humaines yi amul matériel bi amul moyen yi. même bu ko yéenee. moom moo tax ñun bu ñu ñëwee jub si ci loolu daf ñu ci encouragé lii kay moom sama liggéey laay bu waroon def la. ngeen ñëw di ma ko defal kon naa ci jàpp. waaw moom xamal ko boppam te loolu du ku nekk xam sa rôle def ki ko ñuy sant Sitor Ndour. beneen domaine tam bu doon affaire sécurité wala domaine environnement am na yu bëri yoo xam ne nii compétence transférée la. xaj na ci wàllu mairie bi moo ko waroon def waaye doole ji xaj na moo dul tax ñu mën ko def ci école bu nekk. loolu nag bu fekkee ne dem nañ ba nga xam ne ñëpp xam nañ ni lii direction école bi quel que soit yéeneem. mënu ko. ña ko waroon a def quel que soit seen yéene muy médecin chef de district wala maire yi mënuñu ko. dafay jaadu ñeneen ñoo xam ne ci communauté bi lañ dëkk ñu bañ a toog rek ni di xaar lépp ci ñu jóge ci administration territoriale wala yu jóge ci direction wala ñu ñëw xool ni fii problème la fa nga ni leen nan laa ci mën a jàppee. gis naa ñun dañu am yaakaar ni association yeneen. ñun xaj na li ñu def dina leen inspiré ba tax ñoom itam ñu ne ndekete am nañ beneen rôle bu ñu mën parce que yëg fi yaatu na boo xam ñun xalaatuñu ñu. kese di ko def lépp. waaw mais dañuy bu ñu defee exemple rek. ñeneen ñëw jàppale
ñu ci yëf yi waaru yaatu boo xam ni ku nekk xañ nga ci. maa ngi gis sax benn association boo xam ne nii mi ngi juddu te ñu leen di encouragé ñoom tam ñu góorgóorlu. suñuy rakk lañu ñoo xam ne dañoo tuddee seen association mooy maanaam tout tànk yi nekkoon école de Khombole lañu tuddee seen bopp donc yaatu na loolu ku ne xañ nga ci. ku ne xañ nga ci dem nañ lu mat téeméeri membre yu mel noonu donc ñooñu nañ góorgóorlu ñoom tam ñëw. bu ñu ko defee bu ku nekk ñëwee kii ni école bi. yéen seen problème mu environnement man maa ko responsable. lu jëm ci toilette yaag lu jëm ci kii espace vert yaag lépp ak loolu maa koy jël. keneen ñëw ni wàllu santé maa koy jël keneen ni maa jël kii bu defee directeur ba. day def lu dul coordonné rek di fexe lu ñuy def bu fexe ba mu mat. d'accord donc loolu daal li ñuy am te association parents d'élèves itam war nañoo fexe ba am dokk seen bopp doole. ba tax ñu xam ni association war nañoo mën a mobiliser waa Khombole yëpp ak li ko wër. ndax seen i doom ñoo fa nekk. donc waruñu buñ waxee fa ñu war a waxee def nañu war a defee rek du ñàkk ñu mën a mobiliser ressources yoo xam ne nii. dina mën a tax ñu jàppale école bu weesu defar robinet bu yàqu wala leneen. waaye war nañoo mën a ñëw nii équipe nettoyage bi ñun ñoo ko jël en charge. toilettes yi ñun ñooy wut ku fa dem. di ko fay weer wu nekk mu ñëw di ko liggéey. bu ko liggéeyul ma ñëw daax ko wuti keneen. waaw war nañoo wuti keneen koo xam ni et cetera maanaam domaine bu ci nekk daal war nañ caa mën a jàpp. te xam ni école bi rôle am du wuti du ñoom dañ leen créer environnement bu baax ñu jàngale. jàngalekat yi jàngale élèves yi am environnement bu baax ñu am jàng ba boobaa la ñu laaj résultat. waaw jërëjëf ji foofu laa ci mën a xam naa wax dëgg yàlla moom moo tax mu doon laaj njëriñu parents d'élèves yi quoi. parce que tam loolu daf ciy am solo lool fexe ba ñoom ñu xam ne seen i doom fii mu nekk nii la war a mel. ci mbaax ñu jëm cee góorgóorlu bu baax a baax bañ a yem rek ci robinet bu yàqu ñu defar ko mais toilette yi yëpp war nañoo mën a jël comme ni ko professeur waxee fexe ba di fay koo xam ne moo koy toppatoo loolu daf ci am solo. léegi nag waaw Baye Ibrahima dafa am. waaw dama ci bëggoon am lu ma bëggoon yokk ndax comme li ñu fi dajale tey mooy wàllu archive yi aussi ma bëggoon wax liñ ci yéene. waaw ndax ginnaaw boo xamee ni fexe nañ ba këyit ya nekkoon ci école ba yenn yi bëgg a yàqu yenn yi jaxasoo et cetera. ba ñu agsi fii ba mobiliser nit mu toog ñetti weer di ci liggéey. Mor Ndaw def ci énergie bi mu def yëpp mobiliser ñi ci war a mobiliser yëpp ba ñu def ko ba mu sotti. dañu jeexital bu rëy la mën a am ndax archive. war na am benn cadre boo xam ne nii fa lañ koy defee foo xam ne nii maanaam local. boo xam dañ ko aménage mu mel na mu war a mel. am ay rayon am étagère am lépp yaatu am aération ak lépp. am courant ak lu ne ba nga xam ne document bu fa nekk. yàlla mën naa def dootu gaaw a yàqooti te dañ ko mën a démultiplier am ranger ko fa leneen lu ñëw fekk ko fa. leneen li aussi ñu mën faa mën a am ëllëg ay ordinateurs yoo xam ne nii lépp lu ñu fa def ci archive. dañ koy numériser ba xañ na kayit gi li nga koy soxla di ko physiquement du bari da ngay rek dem di ko seet ci ordinateur bi. léeg-léeg nga fekk yenn kayit yi nga xam duggagul ñu dugal ko ci. maanaam numériser. te aussi bu ñu demee ba loolu itam. ñu mel ni suñu grand Mame Bara Diop ak ñu demee noonu ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey ci affaire archive di seet histoire di ko saytu. day nekk place boo xam ne nii direction ba da leen koy ubbil. ku ci ñëw am yéene liggéey nga jógee faculté de lettres et sciences humaines wala liggéey ci histoire éducation nga ñëw Khombole ni dégg naa ngeen am ay archives. ñu ubbil ko mu def jàngale ci la ci mën a jàng ci la mën a jàng. ñu mën am ay sujet de mémoire ay étudiants di fi ñëw. ñi nekk ci commune bi mairie bi aussi mën faa dem di jël ay archives et cetera. documentation dafa baax ci looy wax. doo wax ni rek yaakaar naa ne mën naa am ci booru 1915 amoon na lii waaye da ngay dem fañ ko bind ji këyit ya ko mandargaal nga fekk ko fa ndax lépp rangé nañ ko def nañ ko place boo xam ni ku ci bëgg gëstu donc archive du question wu denc rek pour mu bañ a yàqu. waaye dafay permettre nit ñi mën koo jëriñoo sawar dem jëriñoo ko ndax assez accessible. loolu moom mooy liñ ci jeexal donc yëf yi yemul ci ñu arrangé ko. parce que ki ci doon liggéey. dafa ma wax ne xam naa ne bu subaa ci bu ñu demee ci cérémonie dina gën a leeral. dafa wax ni liggéeyam moom. mooy li ñuy wax comment traitement physique. des documents. ndax ci biir am na conservation maanaam fexe ba documents yi bañ a yàqu. am na li ñuy wax aussi restauration maanaam defaraat. yenn yi. ak beneen bi damay fàtte sax nu mu ko tuddeeti. waaye daal am na ñetti pàcc yoo xam ne ni moom mooy liggéeyu archive. te bu ñu ko xasee def ba noppi daal dafa am yeneen i phase yu ci topp mooy maanaam ñu créer conditions yi nga xam ne day mën a def ci ay ordinateurs yu mel noonu mën naa dem sax ba buñ ci soree lool. ak jamono joo xam ni da ngay nekk fële ca
France nga am lien boo xam ne boo ci cliquer mu ubbi la archive bu Xombol yi fekk yow da ngaa am da nga am jaar fi nga war a jaar pour am droit ubbi ko jot ci. nga mën ubbi lien def ci seet ci li ngay seet daal di kii loolu moom dafay am. maanaam daal mi ngoog daal archive daal dañu bëgg mu bañ a yem ci loolu. te loolu direction war na cee taxaw ñun ñii nga xam ni fexewoon nañ ba ànd ci ak Mor Ndao ba mu mën a bañ agsi fii. dinañ def luñ suñu kéemtalaay kattan pour que étape yeneen yi mën a mat. jërëjëf kon sëñ Ndiaga dégg nga ko wax ju leer la te yow xaj na yow la yàlla nattoo nga yem ci xéewal gi incha allahu rabbi comme yaa gagné kii bi bientôt mën nga def sa passation de service de ñëw ci sa école toog kon dégg nga li nga xam ne moom la wax ci archive bi même fexe ba nu saytu ko teg ko koo xamante ni day mucc ayib waaw archive sëñ Ibrahima ni ko professeur waxee mémoire la mémoire la mooy loolu jëfe yoo xam ne nii dafay jaar ba pare te ëllëg boo ko soxlaa war nga faa mën a dem saytuwaat ko la nga ca soxla nga am ko donc lu am solo la ci école lu am solo la ci réew parce que 1915 ba léegi du ay caaxaan la fa jaar cee élèves aussi directeur bu fa nekk rek boo ne ko fii ñaata élèves moo fi jaar war na la ko mën a wax wala boo ne ko en 1900 du 1er octobre 1968 jusqu'au 1er octobre 1969 yan élèves ñoo fi nekkoon war na laa mën a génneel élèves yooyu yëpp voilà donc loolu lu am solo la ci école bi te vraiment di daan fexe ñun ko bëggee ñu doxale ko noonu parce que bañ na ko ba am na salle d'archive waaw la difficulté première mooy bu fekkoon amuñu salle d'archive mais am nañu salle d'archive boo xam ne nii lépp loo xam ne jumtukaay école bi la ma nga fa donc li des rek mooy ñu gën a defar cadre bi nettoyer ko dépoussiérer ko bu amee ventilation dina tax yorin bi gën a yomb parce que këyit bu nekkee foo xam ne dafa xaw a tàng day dem ba day damm donc bu xawee am air tuuti wala mu am ventilation tuuti dina mën a mol ba même boo ko dee feuilleté sax war na mën a bañ a damm mais fem ne ne këyit yi am na yoo xam ne boo ko jëlee di ko feuilleté dafay damm parce que dafa xaw a dëgër daal voilà donc ñuy remercier le professeur Mor Ndao ñu may remercier waa APEC parce que li muy def lépp waa APEC la koy defal boppam aussi la koy defal te xam na aussi njariñu archivage waaw moo tax moom bi ko Cheikh Tidiane Sow waxee dañ cee taxaw na mu gën a gaawe voilà da cee taxaw na mu gën a gaawee avant date bi mu ko waxoon di ñëwaat fexe na ba am lijjanti étudiant boo xam ne moom moo lijjanti lépp Jean-François aussi man maa ngi koy sant di ko gërëm Joseph waaw Joseph Jean-François Faye voilà maa ngi koy sant parce que man damay laaj tur correctement maa ngi koy sant vraiment di ko gërëm muy xale boo xam ne nii aussi dama bëggoon professeur def un témoignage ci moom man mosumaa ñëw fekk mu taxaw en dehors du bureau heure boo ñëwee yaa ngi koy fekk mu taal téléphone am mu taal lampe téléphone am taal li mu war a def daal mu di ko def doo ko fekk muy waxtaan ak nit wala nga di ko fekk mu nekk ci d'autres occupations heure boo ko fekkee mën ngaa ñëw ba tiim ko te du ko yëg ndax concentration bi muy concentré wu ci liggéey bi d'accord parce que man damay saytu doomu aadama waaw dama koy saytu ba bu ma ciy wax la ma ciy wax daf may leer mais xam naa ne xale bu am correction la d'accord waaw xale bu bëgg li muy def la te xale bu mën a réussir également ci li muy def la parce que mbir boo ko bëggee suñu borom dina la ci jàppale ba na nga ko bëggee nga amee ko noonu donc professeur waaw ma jëf ci balaa rebondir ci wax jooju pour def témoignage boobu effectivement léegi laay jokkoo moom téléphone ndax Joseph xam nga ba ñun bi ñu professeur Mor Ndao waxee ni am naa étudiant bu may yebal Xombol ñun suñu préoccupation moo doon étudiant xam nañ ni ñi ci ëpp
bu leen seen waajur jàppalewul la ñuy bëgg a def duñ ko mën ndax tant que ñu ngi seen kër di xëy di jàngi wala seen kër mbokk xañ na yenn coono yi duñ ko yëg waaye boo leen génnee seen environnement yóbbu leen feneen foo xam ne xamuñu fa ñu war a wut fu ñu fanaan di war a wut lu ñu lekk di war a wut leen di déplacer bu fekkee ne fu sore liggéeyukaay ba la ak yeneen yeeg yeneen yi dina doy waar donc loolu moo tax ba muy ñëw ñun APEC ñu jël ñu ne comme ñun ñëpp jaar nañ ci étudiant ñu ne la kooku dañ fexe ba mu nekk ci condition yoo xam ni war naa mën a liggéey bañ ci waxtaanee ba juboo ci moom moo ñëw toog ci man ci sama kër fële ma woo sama waa kër ne leen Joseph a ngi googu di ñëw na fa toog ba nekk fa luy war ci moom ngeen def ko ba keroog liggéeyam bi di mat waaye nag toujours xam nga xale buy ñëw sa kër te xamoo ko da ngay am ay appréhension nan lay toogee est-ce que dina déggoo ko waa kër ga ak des choses comme ça waaw bi ko defee bu man tout le temps damay woote ma ne waaw na nga def mbaa foofu kii na et cetera laaj aussi mais daal mu jubóo waa kër gi jubóo boo xam ne nii man dafa maa yéem alors sama mag bi nga xam ne maa ngi koy nuyu xam naa du ñàkk bi may dégg moom nga xam ne moom moo gën a rigoureuse ci moom détail bu nekk la koy lijjanti mu ne ma kii daal ni mu mel yàlla ko melal nii daal dafa baax na day xëy di nuyoo waa kër enfin maanaam daal éducation bu mat sëkk la wane ci kër ga ci respect ak toogaay ak nekkuwaay ak et cetera donc daal vraiment sawar nañ waa kër gi yëpp dañu duggoog moom ba ci tabaski sax ci kër ga la tabaski d'accord léegi nag loolu bettu ma ñoom ñëppee ci école ba ñu mën cee wax ci moom lu mel noonu te li koy kii moo de xam nga dara boo ci nekkee farlu fa parce que dama naan waxtaan moom mu ni ma mooy wax ay jaar-jaaram ak yu mel na xam ne moom Pambal la sosoo la cosaanoo te wax dëgg yàlla du nekkul ci famille boo xam ne ñu am doole lañu waaye ku farlu la nga farlu ci jàngam di ma wax ay yenn jafe-jafe yu am ci yoo xam ne et cetera ba ci jamono yi passé nag mu am bourse maanaam bourse boo xam ne dañ ko jox ca France mu inscrire ñu accordé ko ndax niveau maanaam compétence am ak fi mu toll ñu accordé ko waaye mu laaj ay yeneen moyen pour ñu am ay visa ndax visa bi du ci aajee nangu ni la rek da nga lay bàyyi nga dem d'accord dafa laaj yeneen yoo xam ne mais mu cee nekk di kurti ba et cetera mu amoon ci njàqare lool ba fan yële passé mu ñëw mu ni ma sotti na ma ne ko yow xombal bu ëllëgee da ngay wut si kër xombal ndax xombal jig na la ndax yow loolu loo mérité la éducation am la waaye mi ngi nii comme ni ñu wax rek yàlla defal nañu xéewal ndax ñun ñëpp ñu ko yéene woon ba loolu sotti ba fi nekk nii bu génnee fii ci xombal gi day jógal directement daal di dem waaj pour dem jàngi en France continuer defi master maanaam beneen niveau bi mu war a def kon nag loolu dem témoignage boobu war nañu ko def ci moom d'accord defe naa loolu la doon sàkku tey loolu tam am na ci solo lool ndax diirub ñetti weer itam ñu nekk ko ci kër ñu ngi sant itam wax dëgg yàlla yaatu dënd gi nga xam ne nekk na ca kër gaa tam parce que mënoon naa dem ci beneen kër boo xam ne tam aussi man dafa am ay jafe-jafe te lu boobaa tam gàcce xombal gépp lay doon quoi kon alhamdulilah bi mu demee ci benn kër boo xam ne ña fa nekk ñëpp ubbeeku nañu ba li nga xam ne moom lañ soxla woon ci moom ñu mën ko am xam naa nag li ñu dese ci ay simili bariwul te da ngeen a yéex a communiquer xam naa loolu tam aussi bu ëllëg beneen yoon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ndax APEC gis naa ne ñoom jéego bu njëkk bi ñu fi doon def ñoom dañu teeloon bëggoon mobilisation ci nit ñi defoon ay communiqué tout cela mais xañ na moment bii xat na ak yu demee noonu mais suba la mbir mi lan ngay xaar ci parents d'élèves yi ci bis boobu nga xam ne ndax bis bu am solo la ci Xombol waaw waaw suba cérémonie la boo xam ne nii dañ ciy def réception travaux yi nga xam ne nii moom la fa étudiant bi doon def ci ndigalu waa APEC ak professeur Mor Ndaw donc buñ koy jox nag naam école bi dañ koy jox te ku wax école bi wax la direction wax élèves yi wax parents d'élèves yi parents d'élèves yëpp aussi parents d'élèves école 1 yëpp ñu ngi leen di invité demain à 10h pour que vraiment liggéey bu am solo bi nga xam ne nii am na fa ñu mën leen ko wan ngeen teg ci seen bët ba mu servir de modèle servir d'exemple ci yeneen école ak yeneen dëkk
ñoom ñëpp daal vraiment bu ñu sañoon. ñu ñëw fekkee cérémonie boobu. ndax solo si mu am. voilà. Baye Ibrahima. waaw xanaa di sant direction bi ci li ñu nangoo ànd ak ñun. Surtout li ñu sollicité parce que dañoo wóolu moo tax ñu boole ñu ci liggéey yooyu. maanaam ñun mënoon nañu am yéene ñu non loolu mënut fee nekk. waaye non seulement dañoo accompagner suñu yéene waaye wax ñu seen yeneen yéene ñun itam ñu continuer di ci ànd. te yaakaar naa ne bu ñu demee jëm ci kanam dina am yeneen yoo xam ne nii. ci suñu kéemtalaay kattan dinañ ci taxaw pour accompagner école parce que ñun dañoo jàpp ni école 1 comme point foofu la ñu kii bu ñu sañoon mu ñu yàlla may ñu kattan ak doole. ba ñu yaatal ko ci école yëpp. waaye comme ni ñuy wax mbéy ci sa wewu tànk dañu tàmbalee fa ñu tàmbalee woon rek di jéem a avancer comme dañu doog a tàmbalee dañu doog a door. nañu yaanal yàlla ñu am doole rek ba nga xam ne la ñu yéene ci école ba dinañ ko matale. avec la disponibilité ak l'accompagnement de la direction de la ak mairie beeg ñëpp ñi ci war a jàpp rek jàpp ñu ci. donc may sant itam sama waa APEC yi nga xam ne ñoom dañ maa yónni. man ndaw laa rek du ñu yónni fii tey. di ko defal toog waxal ñu fa donc lu ma fi wax loo xam ni. dafa méngoowul ak ñoom li ñu bëggoon ma wax maa ngi ciy jégalu. lu ci rafet tam ñu xam ne ñoom ñoo ma ko digaloon. donc di sant donc ñëpp ñi nga xam ne vraiment seen initiative boobu ndax man bokkuma ci ñi ko sos dañ maa woo ni ma ndax man nga cee bëgg nga cee bëgg man sawar naa ci. waaye am na ci juróom wala juróom-benn nit yoo xam ni ginnaaw président Gora Diop mi ko initié woon ñoom ñoo ñi ci jëkk a dox. muy ñoom Bounama Seck ak ñoom Nu Aan Astu Mbeng waaw bu duma xam ne bu ma limee dinaa am ñu ma fàtte ñoom Fallou Sène ak ñu demee noonu daal bari nañ ci daal ba dañu daal structuré nañu am nañ bureau am nañ comité bureau juróom-ñaari nit am na comité directeur yu fukki nit ak juróom-ñeent ak membre yoo xam ne toll nañ ci 60 te ku ci nekk ñëpp a sawar vraiment ku taxaw rek ñëpp nga taxawal ci ak looy wax ci seen tur ngay wax moo tax boo juumee day xaw a doy waar voilà loolu daal laa ci bëggoon a wax te aussi di encore une fois di remercier professeur Mor Ndao ci taxawaayam. te di ñaan lii réussir te gën a jëm kanam ndax dafa nekk mébét boo xam ne nii même directeur yi fi nekkoon amoon na yéene def ko xëy na li ñuy wax tombeer waaye ay gaaf ñoom ndax démb maa ngi ci wax ak kenn ci ancien directeur muy monsieur Sadikh Gueye ndax suñu dëkkandoo la mais ma koy fàttali li nii booba yàgg na la li may wax nii mat na ëpp na 10 ans 15 ans damaa toog benn bis rek mu daal di may yónnee benn page yu suñu liste d'appel classe octobre 1966 nga xam ne maa ngi doog a dugg école page ba nga xam ne moom la monsieur Niang doon wootee élèves yi ñuy wax présent mu yónnee mu foto ko yónnee ma ko te yónnee na ko ñeneen ak ñeneen maanaam boobu ma ngay ñaax nit ñi pour ñu nekkoon ancien élèves ñu am fàttaliku fekk boobu man dekk naa ba doon professeur ci université mu yónnee ma loolu xam nga am lu message bi xam naa ko te ñi ko jot ñëpp xam nañ message mooy fa nga cosaanoo woon kaay nga dimbali ñu te loolu fa mu ko jëlee ci archive la ko jëlee ci archive la ko jëlee donc kon moom ku mel noonu war na ci kontaan donc ñu ngi ci doon dox ñoom itam waaw nañu xam naa ne seen mbégte lay doon ñoom itam ñu gis ni ñu ngi ci am benn évolution waaw ñu leen sant leen gërëm jërëjëf professeur kon xam naa ne mbokk yi nga xam ne yéenay diglu rajo Siggil Jigéen 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Boubacar Cissé dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom lañ seqoon ak professeur mu nekk yebaloon ko fi ñuy kuréel googu nga xam ne moom la ñuy wax APEC ci teewaayu ki nga xamante ne mooy directeur école 1 bi muy Ndiaga Diouf waxtaan bi am solo lool ñuy ñaanal kuréel googu mu nekk kuréel goo xam ne dafay sax dàkk ilaa yawmi diini ndax mu mën a jëriñ bu baax a baax a baax xombul ak li wër xombul te ñoom ñu ngi ci yoon bi école 1 nag defe naa ne cadre yu bëri yu fa lañ jaar te xombul li mu am ci ay cadre bari na lool kon ñoom ñi yàlla baaxee may leen sens ñu def lu baax loolu ba yal na yàlla fay leen bu baax a baax a baax kon li ci des mooy xombul ak li wër xombul yépp surtout parents d'élèves bi école 1 yépp ak parents d'élèves yi nekk xombul yépp suba ñu ñëw jëmmal bis boobu ndax itam liggéey bu am solo la mbokk moomu liggéey ci ndigalu Mor ak kuréel gi diirub ñetti weer xam nga loolu gëstu bu rëy la te loolu itam nekk na loo xam ne lu am solo la bu ñu sañoon itam école yi nekk xombal yëpp am ko waaye comme bee la yàlla dogal yal na yàlla doole leen kàttanal leen yéen ñi ngeen mën ko saytu ba mu bañ a naax saay wala mu bañ a yàqu te xam naa ne di ngeen ci daf seen kéemtalaay kàttan kon kàddu yu mujj yi rek la ñu yëkkati jataa bi Baye Ibrahima.
waaw jërëjëf di leen sant nag yéen waa rajo Siggil Jigéen en particulier imam ndax yëf yi moom ñun daanaka dañ leen ko bette sax ndax bi ñu koy diggante bi ñuy koy mébét ak léegi daanaka ci semaine bi la moo tax ñu bëri nañ ci jéggalu ci le fait que yëgale bi yaatuwul ndax ci bi ñu duggee ci semaine bi la ñu waxtaan ak Mor Ndaw bañ ni buñ dina jafe pour ñu jël le 14 ñu ku nekk góorgóorlu sa wet direction bi góorgóorlu ñun APEC ñu góorgóorlu yéen itam rajo bi ñu sollicité leen ngeen wane disponibilité ba tax ñu mën a fee toog fii tey loolu sax moo waral xañ na liñ daan man dañu waajal ba ñu waroon def ay publicité avant di yëgal émission bi yëgal yëf yi jotuñu ko def waaye ñu ngi leen sant bu baax a baax ci seen disponibilité ak seen yaatuwaay di ñaan yàlla def rajo bi gën a jëm kanam incha allah. amiin yaa rabbal aalamiin kii directeur. waaw sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. di gërëm également ñëpp ñi nga xam ne nii ñoo wër activité bi. pour que activité bi mën a jëm ca kanam. donc li ma ci bëggoon a tàbbi rek tuuti mooy. école 1 li fi jaar ci élèves yëpp. xaj ñu ci école 1. voilà cadre d'organisation bu ko amee. comme ni ko waa APEC amee. vraiment war nañoo au moins dans chaque domaine. nga mën faa def intervention bu baax. d'accord parce que école 1 formé na cadre bu nekk domaine bu nekk. boo demee mën nga fa fekk cadre école 1. donc il suffit de s'organiser. voilà bu nu organiser wu rek vraiment. njariñ bi nu bëgg a defal école 1 incha allahu rabbi dinañ ko def incha allah voilà di ñaan ñëpp également ñu teewee cérémonie boobu pour que vraiment ñu mën a gis njëriñ li nga xam ne nii vraiment am na ko waaw jërëjëf kon itam ñun itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant itam professeur ak waa APEC yi ndax wax dëgg yàlla fu ñu toll ñu ngi leen di ñaanal wax dëgg yàlla ñu gën a mën a taxaw te gëm nañ ne aussi fi ñu bëgg a egg ñoom daan fa egg ndax borom bi tabaaraka wa taala dafay wax ne in tanzurullah yanzurkum wa yusabbit aqdamakum soo dimbali ko yàlla te muy dëgg rek yàlla dina la dimbali te ñoom yoon wi nga xam ne moom mooy jël mooy màggal ci barab boo xam ne barab bu am xam-xam la yàlla na leen ci yàlla jàppale bu baax a baax. waaw dafa am benn auditeur bu bëggoon a participer ci émission bi. waaw. moom sët la ci directeur Ismaïla Diop. ah d'accord waaw dama xamul nag ndax dinañ ko may mu mën a dugg. waaw xam naa ne xam nga rajo dafa am aw doxalin. moo tax wax dëgg yàlla. waaw mi ngi lay dégg. une minute rek nga koy may. waaw. c'est le professeur Omar Pouy. waaw man na woote ci. waaw 76 465 mu ne Omar nga woote ci 76. 465 48 82. 465. 465 48 82. 48 82. waaw 465 48 82. waaw su ci wootee rek daa mën a bokk. waaw voilà. est-ce que moom la. ah allo. allo asalaamaaleykum allo. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw oustaz Ibra maa ngi ziar bu baax. maa ngi lay delloo ziar yow la. waaw man la Petit Omar. ah man la Petit Omar. ah Petit Omar yow yaa bëgg a. waaw bokk ci waxtaan bi waaw. waaw voilà waaw. waaw d'accord bismillah Petit Omar waaw. maa ngi leen doon déglu sànq ba léegi. waaw d'accord. vraiment may rafetlu émission bi daal. alhamdulilah. parce que lii moom mënul woon a jeex vraiment te man wootewu ma wala ku bokk ci famille du parrain. d'accord wootewul. d'accord. may sant di gërëm le professeur bi toog foofu monsieur Diagne. di sant également le directeur monsieur Diouf. ñu ngi lay dégg. vraiment ñu ngi leen di remercier ci acte bu noble bi ñu def. man nag vraiment may sët. ci le parrain Ismaïla Diop ñu tuddee ko école boobu. di wax rek ne dama kontaan ba pare nekkaat le fruit de l'école. balaa jàngee. ba actuellement ma nekk un professeur de français. donc loolu. juste pour rejoindre leen ci dynamique bi ngeen nekk. jërëjëf. ba temps yële sax créé woon naa benn groupe tuddee ko les anciens de l'école 1 bañ commencé woon di def ay actes. ba jotoon nañoo jël un ancien enseignant bu nekkoon foofu tabaski bi passé ñoo ko jëndal xar xottil ko yére bëggum maa tudd tur bi bu déggee dina xam kan la. juste rek pour wax leen ne leen
le parrain vraiment la famille du parrain. moment bi ñuy ngénte école bi di ko jox tur boobu. amoon nañ benn acte bu ñu defoon jëndoon ay table banc indi woon ko. man mii maa jëli woon table banc yi ànd ak camion bi indi déposé ko à l'école. vraiment ñuy wax rek comme temps bi dafa xat. vraiment man monsieur Diagne boobu ak directeur dinaa fa ñëw ñu gën a xamante parce que ñun la famille dañoo war a bokk ci groupe boobu ci association boobu. ci association APEC. voilà. d'accord. donc pour wax rek ne leen ñu ngi leen di santaat encore une fois di leen gërëm. au nom de la famille au nom de ma mère. di Khady Diop mi ngi leen di déglu kontaan na trop ci émission bi mi ngi koy rafetlu également. jërëjëf donc di jéggaluwaat rek. comme temps bi dafa xat donc di santaat di gërëm le directeur bi nekk foofu donc di Serigne Ndiaga Diouf. di gërëm également le professeur monsieur Ibrahima Diagne. donc di leen jaajëfal. di la gërëm aussi yow également Oustaz Iba. ngay nekk sama kilifa nekk sama sëriñ ci lépp daal. d'accord vraiment. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. jërëjëf Seydina Omar ñu ngi lay sant di la gërëm Baye Ibrahima mi ngi lay dégg moom heure boo ko soxlaa rek xañ na boo demee moom amul benn jafe-jafe amul benn problème moom liggéey rek moo ko ñor yal na yàlla gën leen a dooleel yéen itam yéen ay ndaw ñu baax ngeen Omar kontaan nañ trop sëñ Ndiaga xam naa ne waxtaan wi moom mat na. ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala suba incha allahu rabbi képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mun a nekk nga doxantu ñëw fekkee loolu nga xam ne moom la ñuy amal foofu ci école 1 suba incha allahu rabbi Baye Ibrahima ñu ngi lay sant di la gërëm Ndiaga ñu ngi lay sant di leen gërëm ci seen disponibilité ndax itam yéen a ngi gërëm rajo bi mais rajo bi itam aussi rajo askan bi la yéen ñoo ko moom lépp loo xamante ni luy développé dëkk bi la moo ko tax a jóg lépp loo xam ne itam dañuy gis ne luy yàq la daan ko reeteet ba loolu jóge fi waaye lépp loo xam ne lu baax la tam di leen fexe yëkkati ci suñu kàddu ba ñëpp xam ne lu baax la waaye lépp luy safaan ba tam daan ko jéem a reeteet loolu sax moo tax a jóg émission bi ngeen ñu leen dalal tey muy émission nay leer leeral la ngeen APEC judduwaay bi fi ngeen jaar ak li ñu jot a def yal na yàlla yokk seen mébét ci kanam ba li ngeen bëgg a def yëpp amiin amiin merci di leen jox dig daje ci beneen waxtu incha allah wàcc al saqirana yu aaxirul kabir wàcc al kabirana yu aynul shaqir